yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy référence Ousmane Sonko appal li jóge ci yàlla leen lépp da koy teg ci table yi ku d'accord mun la d'accord pourquoi nga d'accord ku contre mun la pourquoi nga contre li tax décision yi grave li tax mu il a réussi partout mooy da doon déglu nii di jël xelu nit ñi dégg nga wax bi maanaam lu jógewul ci yàlla sant ko jaarale ko ci Jibril yonent bi danaan ku nekk na indi xalaatam. ok bu ko defee muy jël xalaat bi ci gën a rafet. d'accord te ñii fi nekk tey ci nguur gi dañoo soxla loolu. xam nga tax ñu soxla ko amuñu expérience yu yorum réew. xam nga koo xam ne nii dans ta carrière mosoo nekk sax chef de service mosoo nekk sax chef de section xëy sa ba ñu jox la am réew da ngay soxla xalaat ak xelu nit ñi nga xam dañoo am xam-xam wala seen xel day xel wala muy xeltu. te loolu da cee bari ci presse bi. ñoo xam ni li ñuy wax ku ko déglu ñaari ña ngi ci. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. kon naa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. gars yi nag tey damay ñëw waxtaan ak yéen ci li ngeen desee dégg ci waxtaanu Yirim waaru minal samaa yi xut bu rabbaani zaayibul saxaa yi moom la ñu ko tuddee. muy sëtu Cheikh Yirim bu Mbane Seck di nit ku bokk ci famille bu baax di nijaay ci Boy Niang moom Yirim Seck mii Oustaz Seck kon bu ñëwee di waxtaan ci yonent bi ñi ko xamul lay jaaxal waaye man mi xam Yirim xam fa mu bokk bokk ak ajaratu sama yaaja aana yaayu Boy Niang fële ca Thiès nga xam ne soriwuñu bayaalu xujja bajaan fa bokk ci famille maam Cheikh na Cheikh Sadbu Yirim bu ñëwee di waxtaan ci yonent bi def na lu mu doon war na koo xam war na koo miin waaw kon man bettu ma li ma bett kay mooy Yirim di waxtaan ci yonent bi di juum man loolu moo ma bett waaye Yirim di waxtaan ci yonent bi teg ko ci heure ak temps wax dëgg yàlla loolu waruma bett ndax xam naa ay jarbaatam ay magam ay baayam yoo xam ne lu ñu wax ci yonent bi du deñ ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV gën a partagé gën a abonné dee leen aimé vidéo xam naa da ngeen koy fàtte parce que da ngeen di nekk mbooloo ci ñiy commentaire sax des fois ñooy ëpp ñuy aimé kon dee leen aimé vidéo yi c'est très important. léegi nag ma njëkkee ko ci Yirim li ma leen tegal te mu wax ko ci biir wax ji te ñu bëri bin yi la ñu topp bin sama xel daa dem ci Kumba Gawlo Seck woyam wu rëy woowu mu woyoon ndeysaan dégg nga taamul benn njariñ sax léegi Cheikh Yirim ñëw di ñu wax ay bin man mi ko xam-xam fa mu bokk bett na ma muy ñëw di waxtaan ci yonent bi di wax lim ñu wax ci yonent bi ñun sunu ngan nga nopp la te nit ki boo ñëwee di waxtaan ci yonent bi Sénégal fii wax ñu sunu ngan gi nopp ci moom mooy waxoo dëgg parce que yonent bi moom xam nga kan lañ ñuy jàngal waaye du Sénégal lañ ñuy Sénégal waa sénégalais la ñuy jàngal yonent bi ndax am na ñoo xam ci lañ tabax kër waaw Baye Abdallah mooy baayu nabi ñun ñëpp kenn jàng ko ci benn téere waxkat yee ñu ko wax ba ñu xam ko yaay Aminata waaw Alimati Saadiya nampal nabi loolu ak ay maamu yo Abdul Mutalib mooy maamam Abdallah baayam Aminata yaayam Abdul Mutalib mooy maamu Rasulullah loolu yooyu waaw mais sew bi ci nekk bi ma bëgg ngeen xam ko ngeen dégg li Yirim wax man damaa jàpp ni comme Ousmane Sonko dafa def déclaration wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy référence am defe naa loolu moo tax Yirim ñëw bëgg a soppi boppam waxtaankatu yonent bi xam naa daa bëgg a dawloo yaramu ku sell ki man sew boobu laa seetlu te ci biir waxam bu ngeen dégloo nee na état bi dañoo war a soxla xalaatam moom ndax li ma leen tegal su ngeen ko dégloo ngeen xam ne Yirim moo tax man damay bàyyi ba gaa yi wax moo tax du ma waxandoo sew yi gaa yi waroon a wax fàtte koo wax ma ñëw wax ko ndax sama jot bariwul lu ma nar a wax gaa yi buñ ko waxee rek noppi naa léegi li tax du ma waxandoo moo tax may déglu ba ma dégloo gaa yi sew boobu bàyyi wuñ ko xew Yirim nee na yow Ousmane Sonko yow Diomaye amoo leen expérience ci nguur te presse bi nga xamante ni moom ci journaliste la nee na da ngeen leen war a déglu ndax am na ñenn ci ñoom seen xalaat rafet na te da ngeen leen war a déglu ba pare dafa njëkkee waxtaanee yonent bi te Ousmane Sonko nee na yonent bi mooy référence am mujjee ne yéen da ngeen a war a soxla xalaatu ñëpp Ousmane Sonko ak Diomaye fal nañ ay ministre ay conseillers xanaa kay loolu mooy soxla nañ xalaatu ñëpp ay ministre conseiller yëg nga ko fal nañu ay nit yu am expérience ku mel ni Mary Teuw Niane
njëriñ soxla xalaatu mag ñi xalaatu ku tam Mary Teuw Niane mën nga ne bokkul woon si projet bi. beneen bi soxla xalaatu ñëpp moo tax bi ñu njëkkee ñëw assise de la justice la ñu def woo ñëpp ba woo ñi nga xam ne sax ñoo yàq justice bi ba Ismaïla Madior Fall na ñëwuma ba nit ñi naan ñii dañoo baax lu tax ñuy woo ñi nga xam ne ñoo yàq justice bi buy defaraat justice bi di leen woo. defee assise de la justice woote président bi dégg ngeen ko li mu wax son excellence Diomaye Faye nee na lépp lu ngeen ko indil ci table bi dina wuuteeg ñi fi daan nekk kenn du dugal dara ci tural bi lépp lu ñu waxtaan ci assise yi moom la ñuy dogal incha allah lu dul lu xaalis di def loolu rek mooy xaar. Yérim foo nekk tu es censé d'être informé tu es censé d'être l'homme qui est au centre du monde tu détiens tous les pouvoirs tu détiens toutes les informations yaa xam li gars yi xamut. Yérim war ngaa yëg ni Ousmane am nay conseil war ngaa yëg ni Ousmane sollicité nit ñi ñëpp ci xalaatu askan bi Diomaye Faye def na ko lii lépp ma wax war nga ko yëg mais lan nga bëgg ñu jël sa xalaat yow loolu moom mënta ne wax nga ko nag si biir wax ji ndax man booy wax li nga waxaale te waxoo ko loolu laay gën a dégg que li ngay wax nit ñi nag li ngay wax la ñuy dégg mais man Cheikh Yérim bu ma koy seetaan li muy waxaale ci biir wax ji te waxu ko ndax wax dafa am loo wax ak loo waxaale ak loo xaw a wax léegi tàmbalaay sàbbee yu mel ni ñun ñooy dégg lu nit wax ak lu mu waxul ak lu mu waxoon te bëggoon koo wax ak lu mu wax te bëgg ko woon wax ak lu mu waxaale ci biir ay wax ak lu mu waxal nit ak li nga xam ne waxal na ko boppam loolu ndaanaanu waxkat déggkatu wax tàmbalaay sàbbee yu mel ni ñun nga xam ni wax dëgg yàlla nag demuñu téeméeri dëkk waaye naan nañ téeméeri ndaal teguñu suñu tànk nag ci téeméeri capital waaye naan nañ téeméeri ndaal waaw mooy ay maganu yar ñu dégg wax kon Yérim waaroo mina sama yi boo gisee mu ñëw njëkkee yonent bi man li ma jàpp dawloo yaramu ku sell ki parce que xam na ni ku sell ki du caaxaan lu mu wax dëgg la te nee na yonent bi lay roy mooy référence am ba mu xamee ni ay Machiavel la Macky Sall di roy gisoo daawul roy yonent bi ay Machiavel lay wax ñëw naan non fii atte Ousmane Sonko bu jaree ñu roy 95% des Sénégalais daf koy jar parce que loi la parce que Machiavel loolu la gëm la bâton ou la carotte mooy que man li ma gëm mooy da ngay ànd ak man ma defal la teraanga àndoog man ma toroxal la balaa ma laa toroxal naa la jox naa la ger soo nangoo ma ger la soo nanguwul ma toroxal la bâton ou la carotte mooy que ñooñu ñu doon gouverner ba Yérim di leen wax loolu ñooñu gëmuñu yàlla yonent bi du seen référence kon loolu la leen mën a wax di leen conseiller naan leen les téléphones de Ousmane Sonko ont parlé Ousmane Sonko du am 35% de élection yi Diomaye du ci bokk képp ku bokk Pastef du ci bokk maanaam di leen gëmloo ni yéen a am doole état moo war a mooy Ousmane Sonko dafa défier état loolu la doon waxal Macky Sall parce que Macky Sall Machiavel la gëm mooy référence am mais nag bi mu ñëwee bëgg a soppeeku xam ne Ousmane Sonko nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrul xalq saydul alamina bàyyi Faatumata bintu rasul mooy référence am moo tax mu ñëw di tagg yonent bi te munu ko Yérim li nga nàmp toqam ci woo ko fa nga bokk lu nu wax ci yonent bi dëgg la waaye man musumaa xam ci alxuraan bin waaw Cheikh Baaro jàngal na la nee na la kenn du wax bin waaw wala nga ne imn wala nga ni benn mais bin te li nga wax sax waaw yaa ngi jéem a weddi ku ci seetle ki mais ba tey ñi nga ñu wax ñooy ñi daal nijaayu yonent bi ñooñ duñu ay nijaayam mais yooyu yëpp bref li tax ngay wax loolu moo jara càmbar kon Yérim Seck place lay ut waaye moom gëmul jubal jubanti bi ndax jàpp naa ne yow soo gëmoon jubal jubanti bi yow nga dëng ba mel ni garabu yoo sa 6e sens yow Yérim Seck yow war na laa jox ni ñii soxla nañ sa xalaat ba nga naan nguur dañ ko dafa war a soxla conseil te mu leer na leen fal nañ ay ministre conseil te mu leen ne ay mag ñoo leen dar ndax bu ñu amul woon conseil tey duñ fi jëlee Macky Sall ak yow ak ñi ngeen àndal am ay conseil yu baax am expérience mën moo tax ñu duma leen bëccëgu ndar kàmm waaye gi Yérim lu jën di ragal géej kon Yérim yow pour man Yérim il est censé d'être intelligent il a l'air d'être intelligent il a l'air sax d'être parfait moom loolu la gëm il est suffisant mais Yérim wallahi man à mon niveau man su ma lay déglu wallahi wa rabbul kaaba damay gis ku maanaam ku médiocre ku oyof xel billaay te man dof laa mbër laa mais su ma lay déglu billaay wallahi comme comédie laay seetaan billahi wallahi wa rabbul kaaba damay gis kii waxu dara maanaam en quelque sorte tu parles à ne rien dire man dama ne woon dootuma waxati si yow de
les gens m'interpellent billaay ma ne Yérim mi di koy may bës mais Yérim wallahi wax ci yow mënta ñàkk man lii moo tax ma wax maanaam Yérim Seck xelam mu ngi ci yaakaar ni nguur gi war nañ koo jël def ko mercenaire comme ni ko Macky Sall defee mercenaire muy sol costume bu bees dem ci émission bu bees fen-fen yu bees comme ni ko sama xarit bi waxee moom jàpp na ni moom xelam mu ngi ci moom war naa continuer mission boobu mu doon def mission satanique am boobu ci projet boo xam ne dañ ne jubal jubanti ci projet boo xam ne ñu ko jiite nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen référence moo tax mu ñëw di indi terme waaraate transféré ma boppam à oustaz ñëw di sànni ay pic di sànni ay fleur di jeter gars yi ay fleur waaye waxaale leen ci biir ay wax ni lu mu metti metti war ngeen a soxla xalaatu journaliste yi egg na ci sax ñenn ci presse bi war nañ leen jël soxla seen xalaat ndax ñoom musuñoo jiite xawma lan ak lan Yérim soo amee yitte yooyu doxi nga dem doxi ko te nga gëm ni vous acceptez la réalité yow sa place kaso la sa place mooy ñu tëj la di la fay sax pour nga noppi yow même boo deful luñ la war a tëjee sax dañ laa war a fay denc la bërëb di la fay pour nga tëj sa làmmiñ kon man jàngat bii laa def ci sorti Yérim bi ak kàddu yi mu wax kon maa ngi leen di xamal ni Yérim buy waxati na ngeen gën a déglu li muy waxaale plus que moom li muy wax c'est très important ce que je vous dis ngeen gën a déglu li muy waxaale ci biir wax ji mooy li sama xarit Cheikh Bara wax ni émission bi dafa jàpp ne am na ku ko jënd gis nga loolu noonu li tax mu xam loolu dafa dégg li ñu waxaale ci biir wax ji te waxuñu ko mook Pape Ngagne ñëpp Pape Ngagne il a joué le jeu parce que Yérim man du ma jàkkaarloo Pape Ngagne Maba Ngagne Diagne bu jàkkaarloo Yérim te yërëmu ko woon ni mu ko yërëmee nii Yérim du ñëw Yérim tey bu ko Mame Birame Wathie buñ ko fayoon ay milliards ne ko yaag Mame Birame Wathie ci plateau du ñëw buñ ko fayoon ay milliards ne ko yaag Sa Ndiogou ci plateau du ñëw buñ ko fayoon ay milliards ne ko yow dañ lay yóbbu yaag Moustapha Diop Walfadjri mu interview la du ñëw buñ ko fayoon ay milliards du ñëw penco Walfadjri ay milliards laa wax parce que Pape Matar Diallo la fay fekk wala bu fekk ba Mame Birame Wathie sama doomu ndey kooku moom maanaam man kooku laa bëgg man Mame Birame ci àddina wallaay képp kuy chronique man Mame Birame mooy sama chroniqueur man moom laa bëgg moom laay déglu moom laay topp ci lépp nag du ma dégg maanaam du ma Mame Birame Wathie du ma tardé benn waxtaanam imminent boobu ñu koy woowee il est excellent ba pare constance bi mu àndal moo ma gën a neex si Mame Birame et il ne mange pas les mots il dit les choses telles qu'elles sont man j'aime ça kon Mame Birame maa ngi lay béggee kon nag gars yi lii laa leen indiloon ci waxtaanu Yérim wa aaru wa minal sama yi bi ngeen jël tafsir bi def ko wax ci lu ëpp waaye li mu waxaale ci biir tafsir bi mu ngi interpeller nguur gi pour ñu jël xalaatam moom Yérim il est en train de rêver debout waaye Yérim li ma waxoon rek laa lay waxaat mën a waaxu xam réew mi ko gën bokk ci coow li xam li waral coow lee ko gën waaw xam naa ni nag yaa ngi ci réew mi waaye yëguloo fi mu toll nii ni changement dafa am te yow da ngaa bokk ci ñi ñu changé Yérim na ngeen def nag comme ñaari junni yoo maye mayal ku la neex gën a partagé gën a abonné